Suleyman ne bay bu fekkon man la dey duma ko atté nonu muné ko nokoy atté muné bu don man dama nan sama bi joxal gatte yi borom tol bi muy jeriño gatte yi di jeriño sawmi nga dem defaratal ko tolam rosé ko bay ko defar ko ba mag ba tollu nim wara tollu ba tollu niñ ko yaqé won su boba nga ñew jël say gatte mu jëlëp tolam muna lol dé mo gëna rafet ñu daldi atté nona muné ko kon nak boye bo ñew tok ci bërepp bi nek yëneentëf xéet wi nek itam bor bi atté man daawuda sama mbir kon ngem ñew nga mëna jéx nona ci la mbiram daawuda jéxé Suleyman daldi ñew lolé lay netti nak né ngour ak Suleyman gu mag gogou yalla joxon nako ngelaw yi buy tukki ngelaw yi dañ koy nawé di riddi di ko nawé ba fim bëgg jëm lolé wax né wa daawuda maana jangatal daawud ak Suleyman iz yahkumani bañu atté fil arsi ci mbayma idna fashat babbabe bab lolé ñuy sam xeyna dekké ci bor balé ñokoy xam té xam ci ciawa dara wala ñu dégg wala lool sam beccëk lay doon samam guddi nak babal la ko wala fi wax kon loolu moy kalimatu nafashat fekkon ra'yu la moy sam waye nafashu koku ciawa guddi la loolu moy babbi babna fihi ci tol ba ghanamul qawmi gattu aw nit wa kunna nekkon na ñun yalla shahidina di way fekke li hukmim sen atteba fa fahamnaha deggalonu atteba Suleyman wa kulan kep ci ñom ñaar atina jox nañ ko hukman atteba wayel mana qam qam wa sakharna tagannan ma daawud andak daawud aljibala dayya yusabbihna dayi dañuy sabbal andak mom wa tayra ak picce wa kunna nek nañ fa'ilina di way def wa alamnahu qamal nañ ko sana'ata labusin li nga xamne moy non lañuy liggeye mbubam kong lola xamal nañ ko ko lakum ñeel leen li tuhsinakum mbub yoyu dalen di ñongal min ba'sikum ci seenu ay daawuda ab teggele won daan tegg ay mbubi kong diko jaay di ci dundé ci aw ñaxam lol daawuda daan def mune mbubi kong yoyu daf leen daan mussel ci ayu xex faalantum ndax yeen shakiruna way sant ngeen yalla wali Suleyman ñeel na doom ji Suleymanit ar-riha ngelaw aasifatan wo xamne aji riddi lamu tajri day daw bi amrihi ci mbiram ila ardi jëm ci suuf alati suuf sa nga xamne barakna barkel nañ fi ya fofale wa kunna nekkon nañ alimin di way xam bi kulli shay'in ci lepp lepp wa min ash-shayatin bokon na ci jinni yek shaytani yi ño xamne dañu topon Suleyman mo len noton man yaghusuna amna ci ño xamne dañ dan qus law ñeel ko wa ya'maluna dañuy def it amalan jef dona zalika judud joju wa kunna nekkon nañ lawum ñeel leen haawidina di way wattu ñun ño wattu won doom aadama yi be jinne yi duñ leen mëna lor waye jinne yoyu Suleyman mo leen daan jëfëndiko ci ni nga xamne non la ko bëgge gannaaw ga amna fi benen yëneente buñ naan ayuba wa ma adraka kan moy ayuba alayhi salatu wassalam ben yëneente la woon bo xamne ab jaamu yalla la woon neena itam dafa yiw nek na jaamu yalla bo xamne bu yiw la won waye natu ba ci niñu waxone yeb bokul ak la nga xamne mo amone ci ayuba dal amone na febar daf ne beret di jog manula jog ndax febar bo xamne nek na ci mom mu dal dina yalla man day ak lor ñew na ci man te yaamay meuna yeeram mu dal la jabar ji gisut jabar ji mu geñ na su ñewé dana ko ciaw téméri yar lola moy la ci gëna rafet waye febar be ñu sanni ko ci bitti sax yi diko watat lol du dalab yonenti dana op waye seen op yeb tawhid neena laysa mu'addiyan li naqsin kal marad lol lay wax wa ayub iznada bum way rabbu barom ni ani man masani lal nama adru lor wa anta warhamur rahimin ya gëna yërem kep ko yërem
fastajabna ñu daldi woyilo ñeel ko fa kashabna ñu wuñi ma bi yi la nekk ci momin doon ci lor waate naaw ñu jox ko alahu wa mislum ak ñoom ma wa and ak moom rahmatan yermande min indina fi ñun wa dikra mu nekk dig waar lil abidina ñeel ñi nga xam ne ñooy ci njaamu yàlla. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وسلم من اسماعيل اك ادريس اك سل كفلي موم لا وقتان وي دي تامبلي فوفو تي نياري اي ييغي جيس من نغا جانغت داوود اك سليمان ينتي على سليمان بي مو ماغي ba man mu kàllaf te daawuda moo ko jur waxoon nañ ne daawuda moo àndoon ak taaluuta moo rayoon itam jaaluuta ba mu ñibbisee yàlla jox ko nguur gaag yonent bi daawuda nag di atte ba ko yàlla ne yaa daawuda inaa jaal naa ko xalifa na nga atte ci nit ñi te bul jeng. Suleymaan man mu kàllaf yàlla yónni ko wante yàlla beregu ko mu ngi topp ci bàyyi ji daawuda. Benn bés ay nit ñëw di attelu ci tool ak ak jur kii ne man day dama bay sama tool ba mu baax sàmm bi ñëw dugal ci juram gi ñu lekk ko léegi amatuma lu ma dundee. Daawuda ne dangay jël juram gi moom ko moom mu perte ndax moo yàq li nga doon dundee kon lim doon dundee da nga koy jël. Suleymaan doom ji ne ko bàyyi man de bu doon man danaa attee neneen. Mu ne ko doom nooy attee mu ne dama naan sàmm bi jëlal sa jur gi jox ko waa ji mu koy sàmm di ko ratt di dundee ci soow mi yow nga dem bayaat tool ba dundal ko ba mu toll fa mu toll woon bi nga koy yàq nga ñëw fii jox ko toolam te jël sa jur. Mu ne alhamdulillah noonu la Suleymaan remplacé Daawuda ca gàngunaay atte ga. Suleymaan Daawuda nag ku bëri woon ay kéemaan la bu daan jàng doj yi sax dañuy jàng di ànd ak moom picc yi bu ñëwee ci nee bi dañuy taxaw duñ demati ndax déglu ni baat bi neexee ñuy jàng di ànd ak moom noonu la daan jàngee sa buram ba. Daawuda ku bëri woon ay may la ku ñemee woon la ku amoon kattan la loolu moo tax ñu xiiroon ko ci amaliqa jaaluuta mu bokk ci xarab taaluuta ba rey leen. Moo tax buur ne wa daawuda yow Mouhamed na nga fàttali nit ñi qissa daawud ak Suleymaan is yaakumaani ba ñuy attee fil xarsi ca mbay ma is nafachat ba baabee sàmm sàmmi na nag ya ci bëccëg waaye baabal na leen ci guddi wëttu guddi wolof du ko tuddee wëtal nag yi wëtal leen ci guddi gi déere wëtal bëtta ba setee rek ñu wët guddi bu ñu wëttee dañ naan na baabali nag yi loolu mooy nafashu fii ci moom xanamul xaw mi gàtti ab nit wakku naa nekk na ñu yàlla shahidi di way seede li xukkum yim seen àtte ba fa faham naa ha déggaloo nañ mbir ma Suleymaan mu gën koo dégg bàyyam wakku leen képp aatay naa jox nañ ko xukuma na àtte ba wa ilma na xam-xam ba bu sa xër naa ñu tàggat maa daawuda ànd ak daawuda al jibaala doja yu sabbi na ñuy sabbaal wa tayra ak picce ya wakku naa nekk nañ faayilin di way def de waa lem naa xamal nañ ko it ab tëgg la woon daan tëgg nag ci la daan dundee sanaata la buusin nañuy liggéeyee koddaay lakk mu lu ñeel leen
li tuhsinakum ngir mu ñongal len min basikum senu ay mana ngubbi ko ngi daan teug moy ay masque diko teug boko sole buñ la jame ci xare du dugg ci weñ gi lay yem lolu mo doon meccem fa lantum min hayyin shakiruna way santangen kokule muli sulayman ñal sulayman riha ngelaw lolu mata yalla ne mecci ni ñi di meccewu du ne ci lañuy gënante na daawuda ngi ni yalla ko yoni gis nga teggal won mom daawuda waye jurna sulayman sulayman nekul ab tegg daawuda ay bayamit nekku ñu ab tegg te mom nek nako kon duut mecce la muñuy jang rek ci loxo ak xarala waye waruñ ko donante ci deret ku ci nek len ci yoyu itam xana bo ñakale sa bop solo rek nga ñak sa bop solo taxaw na nangam nangam la waye yag nit ñi yene yam wala nga gën nit ñi ndax yow am nga mecc mo xamne man nga ko taxawé ki nak mom dafa ne yacc rek deng neni sama morom nga xamne yow mënu lo dara yow pour nga def dara fokk ken lay tek fenn rek def la dara jox la dara waye mënu dara say loxo mënu ci def dara melni abu sir rek nan damay teug diko jaayé fukki jinné ba nax ci ndaw ci ba tak ko ndekete ho mom limuy teug moy ay way ak di tasrif ay baat waye mënul teug dara kon daawuda ngo ab teug la won amul ben yonent bo xamne amulo metti ñom ñep dañ doon liggey yent yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam samala won gannaaw gi commerçant la won di jaay ak jënd dem bitim rew di dag frontière lolu mo doon metiem daawuda ngi ni dafa doon teug yent yalla ibrahim ngi ni mok ismaeil ñomit ay masong lañ won adam ngi ni baykat la won waye rabbakat la won itam amul kenn ko xamne amul lo doon taxawé yent yalla no xana ngi ni yett kat la won bu le nexe nga ne lawbe la bu le nexe nga ne ministre la ya xam yett kat rek la won mom yent yalla no kon amul kenn ci ñom ko xamne da nga daan tok daawu def dara motax umar ibn al-khattab neena damay seen nit ma fonk ko lol ñu nan diwa ngay ñew buma ñewé bama ko laajé luy meccem ñu ne mënu dara mune saqata anayni mu daldi genn ci mom ne ki mënul dara mom mune dina jox gor loxo bi deugar lol ñu ne ki ubur yele da fay liggey mune dana ma jaral sax ma fon loxo ba ndax fonk ko xamna ne ki mos teggu wut ci ay nawlem ñukoy yebale ndax ki am na meccem ngay liggey dara mata yalla ne wa alamna wa qamalan daawud sanata labusin niñuy ligge ko day luñuy sol lakum lu ñeel len ko day lolu nak duur luñuy wado di tar tar lo waye lu tuhsinakum ngir mu ñongal len min basikum ci sen ayu xare fu kon maskala falantum ndax yeen shakiruna da ngeen sante yalla ci lolu wali sulayman ñalana sulayman ngurga riha ngelawla asifatan ngelawla ngay riddi tajridi daw bi amri ci ndigalam ila al ardi jim ci sufsa ati bi nga xamne barak na barkel nañ fi ha fafale muy sham muy palestine wa ku kuna nekkon nañ alimina di way xam bi kulli shay'in ci lepp leuf wa min ash-shayatin yent yalla sulayman day wax ak jinni di japp shaytan yi di len bugal di wax ak picci yi lañ wax mu deg ko lolou motax nam xale ñew ci kanam suratul namli bam ñewé ba ci kër xorandom gi mu deg xorandom bu mag waagi naan dugg len ci pax yi bala sulayman joggi sen ko wax xarem bi de nga sulayman dal di ko tontu ne ko xana da nga yaakar ni ñun dof lan wala muñ yermande ba ñu joggi sen ko ngeen di de mu ne deet yenente bi waxuma lolou dama ne waxum la yashurun fekk ñum yeguñu ko la wax ndax ñun niñu gatte ak niñu tuté yew nit man nga jaar ci sama kawma deete do ko yek ndax man melantan dong la na la daan waxante ak yoyu bu picci sabé mu xam lu muy wax motaxit bu joggé picci yi jog jinni yi jog dama dama yi jog yent yep top ko mom sulayman xarem bi lu nekk ci la won day dem fu mu soxla ndox dal di ne ana musa njiburé ne ma ngi mëna fu ndox am mu xol ne fi de ndox mi sori wu fi jinni yi dal di ko génné légui ñu dal di jot ci ndox mi jinni yi dañ ko daan tabaxal diko nappal ci geej gi dem labbi ay jën ci geej gi ñewandil ko diko nappal wu lu ak marjan comme nim xalsé ñew ci kanam dañ ko daan teggal itam ay keul keli weñ ak keli bant yok ay bagan yo xamne dafa xoot ba melni ay pax wala ba batal ni ay mbalka ndax njabot gi amone ci nit ñek jini difa lek motax ay bagan yu mag la amone comme nim xale ñew ci kanam wa jawab kal jawabi wa qudurin rasiyatin
wa jifanin kal jawabi wa qudurin rasiyatin danañ ko defal ay bergenne yo xamne yu deugar la diko yettal ay kel yo xamne ñu ngi melni ay pax ngelaw li nak bu ko nexé mu ne ngelaw dano bëgg suba ñu ngi jëm ordon wala ñu ngi jëm finiq muy liban mu fola fu ko neex mu ne ngelaw li ñu ne kon dajalo len mu tok ak nit ñeek jinne yeek picci yeek yep rek ngelaw ñew nawe len ca lawer yeekati len ba ca kaw ruha daral ñu daldi ag fu ñu jëm mo lo la alquran mom mu ñu ko waxal mo ne ghudwa shahrun rawahu shahrun xem dox weer la ngontam dox weer la yalla nak daldi ne motaxit wali suleiman ñewal na suleiman riha ngelaw la asifatan moy ji riddi tejri day daw rek bi amri ci ndigalam ila la di jëm ci suuf sa da di suuf sa nga xamne barakna barkel nañ fi ya fofale wa kunna nek nañ alimin di way xambi kul shay wa min ash-shayatin nek na ci shaytan yak jinni man yakhusuna ñuy qus law ñel ko wa ya'malun dana ñu def amalan jëf dana dalika ju bokku la qus diko nappal lulu ak marjan wa kunna nek nañ ñun yalla nak hafizin ñun ñoo wattu suleyman ak nit ña lawum ñel len waye buñ len wattu ton kon jinne mo ëpp doole nit munewa ayuba nga netali nit ñi qissatu yentela ayub amna ay israiliyat tere dañ ci qissa qissa yu doy war yo xamne yoyep nekkut li tax nekkul modine ismatul anbiya mom moy bañ lolu bo jange tawhid da nga xamne anbiya wi amna lo xamne yelul ci sen daraja ndax dañ ne ayuba da wop rag go xamne gu metti la ba saxé ba legi buñ ko yobbo ci ker gi sax yi ci naaj bi pour sax yi de sax yi dañ koy wat yobbu ci ker gi ba muy onk nak di binni di joy di ñaan boromam loolu ñettali ci ayuba way yoy yep ay israiliyat la ayuba jaamu yalla la bu yiw yalla yonni ko yalla natu nako ci alalam mu ñak ko mu natu ko ci njabotam ñu de ay domam de yalla yi lepp taxoon mu weddi mu mel na melon yalla daldi ko natu nak ci yaramam mu febar ba nga xamne bu joge beug julil yalla sax day joggi day jafé mu daldi jog daldi onk daldi binni daldi na yalla ah man day tay lor gi lal nama te yow nak xamna ya daqiram daldi ñaan bam ñane febaram bu metti won nak te yag jabar ji sax demon na bu xey jabar ji du dem fen day tok ci wetam rek mu diko deflo aka bayilo benni bes mu yoni jabar ji xeyna garab la ko yoni jabar ji yag fa mu fatte ko ndax may tuddu febar bi mu dal dina anamu ñu ne mom day nekk fi mu ne bu ñewé dina ko jaw ciaw témer yar bu mu ñu bisé ne ko fo demone mu ne du yama yoni won nangam ak nangam mu ne wax nga deug yalla ne ko yow mala tan ab yoninte nga do fen te geñoon nga ne dang ko door témer yar kon jëlal sayu mat nga bacc ko ko ben yoon muy témer yar koku modi ayoba legui nak malaka daldi wacce daldi neko keddel sa tank ci souf ndox dana ci genn ndox mi ma'dinul kibrit la mu daldi ci ndox mi genn ci mu neko nanal te sangu da nga daldi wer ma'dinul kibrit ndox la muy balle ci souf te bu balle day tang amna maroc bo deme ci fu ñaan mawla yaqub ndox ma ngay joge ci bir xeer yi dafa tang jeur ba day saxar do ci man sax duggu te ndox ma dafa saf xoram dañ ci sangu day dindi ay rheumatisme di dindi ay fever yu bare americain yi dem nañ fa analyser ko set ko xam nañ ni jangru yu bari lay genné ndax mu ngi baye ko ci ma'dunul kibrit kon ndoxam ci tek rheumatisme ak sedak ci tek yoy la gëna man ak dermatologie moy fever bo xane ci deru yaram la nek nit ko yok tok der yu deug ak yu demé ni ki nonok der yu def ay gom di toy ak yoy yep da koy fajj ndax kibrit la ma'din bobu nak mo genn ñu ne ko nang ci nan te nga sangu ci mom mo lay fajj de lolu mo di qissatu ayyuba alayhi salatu wassalam tayit nga xamne ñepp ñepp natu moy yoninte yi ak salihuna yi ñi ci top ku gëna metti natu mo nga xamne yow yalla mo la gëna tan dem gëm nga yalla mune wa ayuba yow muhammad na nga jangatal nit ñi qisa ayub izna da bu way rabbo borom ne ani man masani lal nama durru ak lor wa anta arhamur rahimin ya gëna yërem ku yërem de fa sajabna ñu daldi wuyu lo ñeel ko fa kashfna ñu unni ma bi la nekkon ci mom min durrin ci febar ak lor de wa tayna ñu jox ko alahu ñañam wa mislum kam sen ma man ak ñom rahmatan mu yermande min andina baye ko fa ñun wa dikra mu di war lil abidin ñeel ñi nga xamne ñoy jaamu yalla de wa ismaeil na nga jangat
solo yentele ismaïl muy domi ibrahim mok bayam ñoo tabaxoon kaaba ga mu ñom ñoo sañ ci makk de wa idris ak idris koku mo ñëk jël khalimba tek ci keyit binde de wa zalkifli ak zalkifli zalkifli benni way la woon ci bok ci bani israël ku xawona top ba kanam la ku sag non la lol ci mbirum alal mbirum ñak jaamu yalla rawatina ci mbirum jigen mom nak am jenn jigen jo xane da ka top rek top ndaw si be ndaw si nangul ko laaj ko nak ci khalis dara mu jël khalis ba jox ko ñu wéet nak ñom ñaar ba ñu wété dema dem ba fo xamné nenañ wéet nañ fa ndaw si di lox juroom ben fukki dinar la ko joxoon ndaw si di lox di joy mu ne ko loy lox ak loy joy dama la forcé mu ne dédét mu ne dama la fayut mu ne dédét mu ne ko loy joy nak mu ne dama xamné ñu yaakar nañ ni wéet nañ waye wétuñu ndax yalla ngi ni ñettel ñu lolu mom lay joy ma tidde teyit jëf ji ma nara def ni ñak ma ci duggal waye nekkuton sama jikko de motax fokk ma joy ci lol de mu dal dina beuret dal di jog neko mayna la juroom ben fukki dinar ya legi man dootuma mo yalla mukk mu delu gënaaw dal di tuub nak ba yalla yonni ko koku mo rizal kifli ila yalla di wax naan wa isma'il wa idris wa zal kifli kulun kep ci ñoom minas sabirin lolu motax arifuna di wax naan ma'siyatun turisu zulan khairu wa ta'atun turisu kibran sharru mo yalla go xamne bo fa joge bo dana tital borom ba mu delu ci yalla lol ba tuub lolu mo gën fuf top yalla go xamne dalay indil ak reey ba nga yaakar ne yow dara ga wala def nga lu nek de kulun kep ci ñi min sabirin bok na ci way mu ñere waat xal naam duggal nañ leen fi ramatina ci sun yermande innahum ñom min salihin bok nañ ci way yi de wadanuni mu ne na nga jangat borom jeen wa mu yonti yalla yunusa yalla nko yonni won ci dekk yoy ñu nan nin wa wala ko yalla yonni won yunusa nak qalbi qat mu wote ñu weddi ko mu daldi mer dal dina man banalen wootuma len mangi ni di gaday yunus dafa bax ba yonent bi neena la tufaddiluni ala yunus ibn mata ya yonent bi neena bu rek bu kenn wax ne mako gënde ki ñu dañ jangal ne moko gën naam ndax ak baxam gën ko tax mu wax lolu nda limu ko gën ba bax ma tax mu ne gënuma ko de legi mu ne magi gaday ndax ñi wona len bañ nañ ma top legi man ma ngi dem ba dey ci Allah bi rek ndax sama mission amna échec lolu metti na ma mu ne day gaday te kenn digelu ko gaday mu genn dox ba ñew ci geej gi gal gi ter nit ñi dugg mu dugg ba ñu duggé di laaj pay ñu ne ki ab yonenté la kenn du ko laaj pay fayé ko wuñ ko ba ñu démé ba ci digg geej ga ñu ne gal gi kat atanu limu yeb legi len rek moy am manatuno delu ci walla wele manuno delu ci walla we fokk rek gal gi dina suux buñu wañi wut ñu ne nak buñu wañi won kenn nit rek amana ñu ci dina ñu sowé ñu ne mo ja ana kan lañuy wañi ñu ne dañuy wontale rek ben way ni li sax bu ko dalal rek jam buy doob sangam mo ci nek ku def luñ ko digalul mo ci nek ñu ne nañu wantale ñu sanni bante yi bante bi dal yunusa ñu ne ki yonente la waxuma duñ ko sanni waye du def lu neexul yalla ñu wantale wat bante bi dalat ci yunusa ñu ne a doyna war ñu defaat ko mu dal ci yunusa ne ey xam ngeen lu xew man mi ma gaday dawte sama borom digalumako man mi ma togn sama borom kon man la bala ñeppay de nak man ken dama de ndax sama mission yaquna ba pare ndal li teb rek ne ci mbokh ci geej gi wenn jeen daw rek ne ko dëndëx won nako daw nak dawa ba ci leggum geej ga mu yunus nak boole na lendem ak biiru jeen wi lendem ak biir geej gi ak lendama guddigi mu dal dina la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin wana yalla ci ñetti lendam ya wana da fi dhulumati thalati fofa la wote dal dine kenn du bur luma yalla yow mi
ya sel man togna man mi gadayte ken ken digelumako jeunwa birbe daldi metti birbe daldi ne jël daldi metti mut walbatiku xalangu birbi sedul mu daldi daw genn ci leguma dawa ba ci tefes ga mu daldi ko gekk daldi ko wëccu mu daldi daanu ci tefes ga momit ab biram daldi sedd mu daldi am jam yalla daldi yebal genn garabuk naaje mu sax ci wet ke wetam daldi comme niñ ko nare jange ci safat shajara min yaqtin mu law bo wër ko gis nga xobu naaje kawari mu nek yimu am yu ñaas yi motax weñ ñemewu ko dal ci mom ndax yaram bi tambali won na ñor di mok di ñor ndax wonna ak mbakku jeen wi ni mu tangé won te legi buñ baye bu ko weñ yi dalé day dal li saxé dañ koy lek dal li ci def ay sax mu saxé te kon yaram wi yaq mu dé yalla sax alfa geng naaje ga law bo wër ko legi nak nam ko wonné won danaka ay xam dafa melni yu mok manatul dem mu teud naaje gi dal di law ci kawam mu teud fa nak ay fan ba nga xamne yaram wo legi commencé na deugar nak mu daldi jog daldi faxasu delu wat ci dekk ba wa nit ñi nak am ñuko top motax yalla ne amul ben xet bu seen yeenent ma sa dem lumay dañ leena alak lumay qawmu yunusa ñom bañu gëme fa nafa imanuha mun ila qawmu yunusa lolay net li ci mom motax mu ne ba gisee yalla tuddé ko borom jeen wa ki ñu don jangal mu ne yalla mu amul place mu ne lutax amul place xolal yalla ngi ho yent yalla muhammad deyalek mom ci kaw asmani jurom ñaar ma ngi ho yunusa deyalek mom ci mbakku jenwa te dalay woor ne yunusa bamuy wo yalla ci mbakku jenwi ma ngi dajje ma ngi janok mom da alquran xam nga ne mos alquran du binda aw yaqde te illa anta la wax ken du bur lumay yow bawo ma ngi jakarlo borom ci bir jenwi motax mu ne allazi naja wa masjidu wal hutu moy ki nga xane ma nga don deyale yalla ci te jakam biru jenwa la won de yent yalla musa mang ko won ci ko suuf ci turu sinai fafa la ko deyalek mom wax ko lam ko wax yunusa ci legum geejga wax ko lam ko wax sayyidina muhammadin ci ko asmani jurom ñaar mu wax ko lam ko wax dawey tekki na yalla mom wa fi samai ilahun wa fil ardi ilahun moy bur fu nek moy yalla mo nek fu nek rek de mo daj lepp mo daj kep lepp rek mom borom bi tabarak wa taala motax mu ne idaba bamu deme mom yunusa mughadiban mu yaji merante ak boromam fadan mu jortune an la naqdir manatu ñoo am katan alayhi ci mom fanada waye ban ko jappe wotena fi dulimatiki yettile ndam ya an mune ey la ilaha illa bi nibur ila anta lumay yow subhanaka turna masak sel inni man kuntu nekna minad dalimin ci way toñi de fasajabna ñu woyilo ñel ko wona jeenaw ñu musel ko minal qam ghammi ci jaqre ja ko kadalik nak nonu nun ji lañu musele al mu'minin ñep ñi nga xamne ño gëm yalla de wa zakariya mune jangatal yonti yalla zakariya naka mu ñewé won ci suratu maryam bim bëggé doom té mo yaron maryama izna da waqtum wa ya rabbu borom ni rabbi yalla la tazarni yalla bul bayma fardan maya jiwet wa anta yow khairul warisina yaay ngeen ji way don yi dé non lolu mo don ñaan ak zakariya ci doom dé fasajabna ñu daldi woyilo ñel ko wa amna ñu maylo ñel ko yahya wa aslahna lahu ñu defaral ko zawju wa jabaram innahum ñom kanu nekkon nañ yusari wana daan ñakalante fil khairat ci def lu bax dé wayad'unana daan ñu ñaan raghaban ngir xemam ak nangu warahaban ak ragal wa kanu nekk ni khashi'ina di way toroxlu dana ñel ñu de walati na nga jangat ki nga xamne hasanat ñongalon na farja pem moy maryam fa nafaqna ñu wal fiya ci mom biru min ruhina suñu roogi wa ja'alna ha ñu mu jël ko mom maryam wabna ak dom je isa ayatan ñuy kawteef lil alamin ñel binde fi de inna hazihi li mu yoninte yi ak ñima yoni won ci ñom ñep ummatukum moy senu xet ummatan xet la way dat wenn la wa na